journaliste y a journal reporter y a tout. Diop 2 mi ngi waaj a génn ndeysaan Diop 2 mi ngi waaj a génn gis ngeen fooyi balaa yi nga xamante ne nii borom soo bi génnee na ko Diop 2 mi ngi waaj a génn ndeysaan mbokk yi Diop 2 mi ngi waaj a génn ndeysaan fooyi balaa yaa ngi noonu xale yi génnee fooyi balaa yaa ngi noonu xale yi di ko génnee Diop 2 ngi noonu ndeysaan mbokk yi day waaj a xëppoo soow mi lay waaj a xëppoo moom Diop 2 soow mi lay waaj a xëppoo moom Diop 2 ndeysaan xale yi dina yëmbal dëkk la am na yamba am na sangara ak suus loo ci mën a dégg daal tey la combat la boo xamante ne nii combat bu dul yomb la Diop 2 mi ngi waaj a génn wala mi ngi waaj a xëppoo soow mi naa la booleeg Marème mere naa la naa la booleeg lu ma def. xam nga li nga def. laa def. ndeysaan Diop 2 day waaj a génn borom soow mi ndeysaan borom soow mi génn na waaw waaw ay borom soow maa ngi noonu ndeysaan waaw waaw li daa rafet Diop 2 ngi noonu borom soow mi ndeysaan borom soow maa ngi noonu borom soow maa ngi noonu ndeysaan borom soow maa ngi noonu oh borom soow maa ngi noonu ndeysaan li daa rafet borom soow mi xëppoon na soow mi borom soow mi xëppoon na soow mi ndeysaan mbokk yi Diop 2 ngi noonu ndeysaan borom soow mi xëppoon na soow mi moom fa suñu takk ci ay borom soow mi ay borom soow maa ngi noonu ndeysaan borom soow mi Diop 2 borom soow maa ngi noonu ndeysaan borom soow maa ngi noonu xëppoon na soow mi xale bi nee naa daa am mbooloo moom Diop 2 xëppoon na soow mi ndeysaan la ilaha illallah salli ala ndeysaan Diop 2 yëngal na stade bi xale bi yëmbal bi yëngal na stade bi Diop 2 ndeysaan borom soow maa ngi noonu ndeysaan moom Diop 2 borom soow mi tey Diop 2 moo mën bis nag xale bi yëmbal bee mën bis waaye borom soow mi mën bis moom Diop 2
ne kii mooy favori ñi naan kii mooy tokaar bi maanaam tey kan mooy sa favori ak combat noonu la war a déroulé. non xam nga boo xoolee seen jaar-jaar ñoom ñaar Diop 2 ngay def favori mais favori nag wanewul ne yow yaa man wala yow yaay daan mais daal ndax Diop 2 amagul defet am na sañ-sañ et puis depuis bi mu dajeeg Siteu bu anti ba léegi dañ naan boo mooy xale yi moo leen man mais kii di Siteu bu Ngor Bébé Bismi day naanaan te bi mu corrigé Papa Boy Djiné dafa ñëwoon bëgg a corriger Siteu bu Ngor gis nga la ko ca mujj dal kooku nag ku mënta daan amul. ana fi ci roi des arènes. waaw mi ngi fi di xaar rek bu ñu tabaskee ba pare danañ xam ne kenn du yalmin bi waaw. fu mu toll fu mu ne nii. non mi ngi waajal ndax moo du kuy dajeeg moom foog nga waaj. boo waajul du baax. dinañ waaj dinañu andi doole te xalaat nañu ne li ñu bëgg yàlla ñi ngi am yaakaar ci ne li ñu bëgg yàlla dinañu ko defal. ñëpp na si ki nga xam ne mooy Modou Lo moo ko mën. non loolu waa nit ñi mën nañ koo gëm mais ñun ak sunu mbër gëmuñu loolu. gëmuñu ko. combat boobu ak yi daan jógee lan moo gën a difficile. non bien gën a difficile parce que c'est la première fois ñuy bëre combat royal te adversaire yi du benn mais combat la rek man depuis ba ma jógee ci Sarko na métteeg na ma ca génnee xalaat na ne combat bu ma dugg war naa cee mën a génn. da nga nekkee menacé ak léegi ndax mas ngaa bëre titre roi des arènes. waaw c'est la première fois combat royal moo tax nañ pare rek li ci des ñun am nañ gëm-gëm ci ne dinañu am ndam bu ci yàlla àndee. ndax xam nga ni nga dugg ci combat royal. non xam naa ko bu baax xaw ma ko ndànk sax xam naa ki may bëreeg xam naa combat royal lan lay signifier ci mbër rawatina ci écurie moo tax fonk nañ ko lool lépp luy maye ndam ñi ngi ci di ñaan nag kii maye ndam may ñu ndam. parce que bu ngay gunge Bombardier muy daan Tyson. waaw loolu yàgg na kon c'est pas la première fois yàgg na am mbër mu jogante combat royal gañe ko te yàgg na nag boobaak léegi tey benn espoir bu jóge sama écurie bi muy député ñëpp ne du mbër mais ñun ñu am gëm-gëm ba tey muy jogante combat royal loolu sant yàlla la. tey nga dégg du bëre roi des arènes tey soo ko daanee yaay tànn ñi ngay bëreel. non waaw loolu mën na ne mais am na ñoo xam ne daan ak daanoo yem foog ñu bëre bëgguma tudd adversaire. dama dégg ñu ne am na beneen titre bu ñuy waaj a génne muy combat bi nga xam ne mooy combat Balla Gaye ak ki nga xamante ni moom mooy Tapha Tine ku daan dafa am benn titre bu ñu lay tegal chaque mois ñu fay la. kan moo koy teg. Aziz Ndiaye moom lañ dénk lamb ji. mais moo tëgg la map. non de waaw kon moom la engagé. kooku même boo jëlee titre ba. titre arburaax la mais du titre lamb ji ndax Tapha Tine daf ne roi des arènes la war a doon. Ama Baldé di bëreeg Modou Lo mu ñëw toog xool leen Boy Niang bëreeg Modou Lo mu ñëw toog xool leen ne ñoom laa doon xool di xool kan moo ciy gagné kon moom xam na ne dafa war a bëre combat royal. Balla Gaye 2 ñàkk combat am titre roi des arènes ci Bombardier ne dinaa doonaat roi des arènes waa ñaar ñooñu nga xam ne ku ci ne kii mi ngi rêvé doon roi des arènes kii ñàkk ko ne dafa bëgg a doonaat roi des arènes kon beneen titre boo teg safewul. bi ñuy fay titre bi ñuy fay ak bu ñu dul fay mënut a yem mag. titre arburaax la du titre lamb ji Sall. bi ñuy fay par mois gënalu la. non waaw moo gën loolu baax na. bu doon fay gi rek kenn du kaas. waaw mais li nit ñi àndul mooy. doo fi bàyyi li ne kët di wax ak leneen. reefu mbër bu ne mooy bëre combat royal. leneen loo teg safewul. yàlla na jox mbëri milliard ñun yéene nañ mbër lu ne. mais benn roi des arènes moo am benn titre moo am. leneen loo def yow yaa ko tuddee lu mu doon mais booba ku ko gañe it titre alburax nga gañe mais gañe woo titre lamb ji. jërëjëf Max. jërëjëf Sall. maa ngi lay nuyu. maa lay fay. damaa gis ngay ndawtal waaj. waaw sama waay la. Diop 2 suma waay la yàlla moo ñu boole. waaw grand zoom la nekk suma waay nekk suma nit. di ko ñaanal ndam maa ngi koy ñaanal ndam lu seddu guy nit ku baax la ñu bokk sëñ Babacar Si bokk lu ñu mënut a séddoo. ma koy ñaanal ndam si bis bi. mais mbër mu toll nii te tax ko yàgg ci làmb indi mbooloo mi ci terrain bi. waaw sant yàlla rek mooy làmb wërsëg la làmb du kii mooy mbër mi kii mooy mbër mi wërsëg la waaw boo ko nangoo rek da ngay noppalu xam nga ne lii wërsëg la Diop 2 dafa ko fi lu kenn deful mais tey li ko yàlla may nii ku nangu rek da ngay xam ne wërsëg la te xam ne nitu làmb la élément làmb la te produit wu làmb la parce que wane na ko waaw wane na ko nan la mën a def ba mbooloo mi mën ko topp. waaw mooy comme nof rek modèle si oyof jox ku nekk li nga moom sa waa koñ nga jox leen li ñu moom xam nga koo gis mën a perte ci moom temps parce que nit ñi loolu rek nga leen mën a amal quoi mënoo leen amal leneen parce que àdduna yàggul mbër
maanaam amaloo benn njëriñ nit ñaa la amal njëriñ kon yow temps bi ngay perte si nit ñi yow lu mu yàgg-yàgg def ko moo lay may tey nga mobiliser mel nii loolu kese la ma ci am nga bis waaw yàlla waaw am naa bis yaakaar maa ngi njëg baalo mais def leen ci code waaw def leen ci code maa njëg baalo dañoo gis Guédiawaye nekkoon ci naqar waaw seen doomu ndey seen mag seen grand frère di la dëgër waaw sant yàlla rek ñu koy ñaanal yàlla jëlee ko fee mu nekk quoi waaw ku xam la dëgër xam ne nit ku baax la dama daan gis ci bisam dañ ci daan sonn waaw nekkee foofu waaw moo tax lii mënu ma cee wax ndax lii de fu mu ma yegg la waaw daa am fu mu ma yegg moo tax mënu ma cee sori waaw fii luy pexe mooy ñu jéem a xool nu mu génnee fee mais ku ne xam ne la dëgër du nit ku bon ku ne xam ne la dëgër deful dëgg la dëgër xamul sax jël alalu jàmbur ba mu tuddee la dëgër ba tey xamul alalu jàmbur kon lii su amee na nit ñi delloo si wat seen xel xam ne maa ngi dégg ay nit naan la dëgër la warul dugg ci lii warul def ci lii nañ def attendre def teeg xaar ñu war a wax waxuñu nañ def nànk rek après nañ comprendre